jigéen yuy tukki ci Dakar ba fépp ci àdduna bi. podcast bi ñu ngi ko defee studio ëppukaay. juróomeelu épisode bi mooy. jàngkat doxandéem yu jigéen yi nekk Dakar. Ceux qui sont pas sortis du pays parfois pensent que nit ñi mësul génn seen dëkk dañuy fonni ñi génn seen dëkk dañuy gaaw a tekki waaye du loolu. alors que au fond c'est vraiment pas ça du tout. En partie, je suis contente d'avoir. si benn wàll kontaan naa di tukki si beneen wàll kontaanuma. si wàllu migration Sénégal dëkku dem la waaye tamit dëkk buy dalal ay nit la ñenn si doxandéem yi nekk Dakar am na ay jàngkat yu bari yu jóge si yeneen dëkku Afrique yi di ñëw di yeggali seenum njàng fii si Sénégal mu doon tukki wóorul yàgg waaye yenn saay mu yàgg lool di jàngat bu am xam-xam ak ay jafe-jafeem. lëkkaloom ak waa fondation Enrich Bol Sénégal Mixed Migration Center mooy centre buy ceytu ci migration bu yàggul dara def na ab jàngat ci dundinu doxandéem yi nekk Dakar jàngat bi wane na jafe-jafe am luyaas ak liggéey pour doxandéem yi le ci wàllum jigéen ñi dañ leen di chantage pour tëdd ak ñoom te dara warulu ko lu dul ñàkkum xaalis ak sori seeni mbokk ci épisode bii dinañ déglu Mimi ak Corinne ñaari jàngkat kenn ki Tchadienne keneen ki camerounaise ñoo nar a bokk ak ñun jàngat yu ñu am ci migration bi ak njëriñ yuñ ci jëlee. Alors bonjour, moi c'est Mimi, je suis étudiante au Sénégal. salaamaaleykum man la Mimi jàngkat laa fii ci Sénégal ci atum 2015 laa ñëwee fii Tchad laa jóge lu tax ma dem. Pourquoi je suis partie? À la base, je voulais faire des études en économie. bu njëkk dama bëggoon jàng économie te suñu dëkk bariwul ñu koy fay def jàng médecine dox na fa lool waaye ci économie gëmuma ko. En économie, j'étais pas très convaincue de cela. Donc c'est comme ça que après. moo tax bu may seet fu ma jàngee ma tànn Sénégal jël Gaston Berger à Saint-Louis ndax sama benn mbokk foofu la doon jàngee. De mes cousins qui étaient sur place, qui avaient fait les mêmes études. Bonsoir, je m'appelle Corinne. asalaamaaleykum Corinne laa tudd Cameroun laa jóge waaye Sénégal laa dëkk depuis benn at jàng moo ma fi indi dama bëggoon jàng hôtesse de l'air te gisoon naa école bi ci Sénégal moo tax ma tukki. Il fallait que je me déplace pour cela. ñëw naa ci condition yu baax fay naa sama billet d'avion comme ñëpp. dama contacter agence immobilière fii ci Sénégal pour xam fi may dëkk bi ma ñëwee dañu ma teeru ci aéroport ngir yóbbu ma sama kër. Bah oui, clairement, je suis très contente parce que. waaw dafa leer kontaan naa bu baax ndaxte jàng naa xam-xam yu bari pour man toog sa dëkk te foog ne foofu moo gën a rafet ci àdduna juumte la. C'est une très grande erreur de faire ça. Parce qu'il y a tellement de belles choses. ndax am na lu bari loo mën jàng feneen fu dul sa dëkk loolu kese am na njëriñ bu baax sax. En partie, je suis contente d'avoir immigré et d'une autre part. si benn wàll kontaan naa di tukki si beneen wàll kontaanuma. suñ doon laaj lu ma neexul ci tukki mooy yenn saay nit yi di xoolee étranger comme nit yu bari xaalis. ci misaal dañu foog ni dañoo ñëw ci seen dëkk ndax dañoo bari xaalis waaye du loolu boo xoolee man dama ñëw fii ndax dama bëgg am benn avenir bu gën sama jàng moo ma war a jàppale ci loolu ut benn liggéey bu baax mën a faj samay soxla sans sama papa. Et pouvoir m'auto-gérer sans toujours avoir besoin du papa. Alors, quelque chose que j'ai aimé. affaire bu ma gën a neex ci dëkk bi mooy teraanga ak jàppalante bi am ci dëkk bi. Dans ce pays-là, la solidarité aussi. Oui, ça ce sont les bonnes valeurs. pour man loolu mooy valeur bu gën a baax bu sénégalais yi am ñun ñëpp war nañ toppandoo loolu ndax njëriñu tukki mooy jàng fi ngay juumee nga xool lu baax lu yeneen nit di am nga toppandoo ko. Corriger ses erreurs en apprenant des autres aussi. Alors, comment je pense que les gens me regardent au pays?
nit yi nekk sama dëkk nu ñu ma gisee foog naa nit ñi mësul génn dëkk ba te dañuy foog ni ñi génn dëkk ba dañuy gaaw a tekki waaye du loolu. Au fond, c'est pas du tout ça. Et je pense que loolu xalaatu africain yu bari la du sama dëkk kase ñu dañuy foog ni dem Europe da ngay gaaw a tekki ñun tamit ñu bàyyi suñu dëkk dañuy xalaat loolu ci ñun ku génn dëkk ba rek tekki nga ba pare. Ceux qui vont en Europe s'en sortent facilement. C'est comme ça que ceux qu'on a laissés au pays pensent également que nous qui sommes sortis tout simplement, nous avons réussi quoi. Donc moi je trouve ci man affaire bi mooy mën a képp sa opportunité. Pour man noonu la demee bu dee mënoo képp sa opportunité di nga dem fu nekk ci àdduna waaye doo mën a tekki bay moom sa bopp. Tu iras n'importe où mais tu ne t'en sortiras jamais. Je pensais pas qu'un jour j'aurais des problèmes de logement. mësuma xalaat ni benn bés dinaa am jafe-jafe pour ut fu ma dëkk. dem fanaan ci koo xam ne xamuma ko. def naa demande liggéey yu bari fii ci Dakar ci naaj bu tàng aw ma liggéey. lu tax may toog fii Sénégal pour def lan demandé naa pour nekk nunu garde doom ñu wax ma 80 000 sama luyaas kese 80 000 la. lu may lekk lan laay dundee wax ma. Ce que je peux dire par rapport à ça c'est que les 80 000 lu ma mën a wax ci loolu mooy waroo basé wu ci 80 000 yi kese ndax dangaa war a am xaalis yu jóge feneen. Pour dire que tu vas t'en sortir. Je dis tu dois avoir d'autres rentrées de fonds. Mais c'est ce que je dis. Si déjà dans les 80 000. loolu laa wax bu fekkee ci 80 000 yi dañu la laaj nga liggéey ba samedi 20h looy def ba am yeneen xaalis yu dugg. Quel conseil je donnerais à une femme qui voudrait voyager? Alors, je lui dirais... lu may conseiller jigéen bu bëgg a tukki dinaa ko wax soxna si. Il faut avoir un mental. sa bopp dafa war a dëgër. Si tu n'as pas de mental... bu fekkee amoo xel bu dëgër doo ci mën a génn surtout boo nekkee jigéen. Femme c'est encore beaucoup plus difficile parce que on peut être sujette à... day metti lool ndax di nga dund lu bari yenn saay góor yi di la proposer yu rafetul ci liggéey yeneen nit yi mën nañ profitoo ci seen doole wala seen am-am di la def ay chantage boo bañee ñu dàq la. Leur position finalement pour te faire des chantages et si tu refuses ben je vais tout faire pour te faire sortir clairement voilà. dafa metti ndax yenn saa nga ñëw ci nit yi sa xaalis mënul sax faj say soxla yépp kon di nga dund lu metti doo am kenn koo mën a laaj da ngay gën a tumuranke di dund ay chantage yu metti yu mel noonu nit yi mën nañ profité ci situation bu mel noonu pour di la proposer ay affaires yu doy waar pour man xel bu dëgër mooy lépp te moo ëpp solo boo ko amul du baax. De faire des propositions très indécentes et tout. Bon, moi je pense que le mental c'est très capital de l'avoir. Sinon après ça ne va pas quoi. ñu ngi jóge déglu juróom benneelu épisode série de Dakar au bout du monde des femmes en migration podcast bi ñu ngi ko defee studio ëppukaay lëkkaloo ak fondation Enrich Bol Sénégal di jaajëfal bu baax Mimi ak Corinne. épisode bi mujj bi ci topp nag mooy les leçons du voyage maanaam jàngatu tukki.